def appel d'offre gars yi soumissionné gars yi teg ko ci yoon moom mu gagné te xamu ci kenn même ki nga xam ne moo lancé marché bi sax moom xamu ko te bu njëkk daawul demee noonu marché yu rëy yi nga xam te des milliards gars yi ci suuf lañ daan jaar pour am. wallaay samay wax du fanaan àll day guddee patriote yi yéenay bandi patriote yi yéenay wuyu lii man de nee naa la yàlla bu ma xuloo ak yéen patriote yi yéen a doy waar yéen daal paa bu ci jóg daal génn kërti yi xataraay ngeen na ko dama toog yi mu dem toog ndànk xoolal laal ay buletam naan benn ziriga final gars yi bu leen bëree la waaye mais patriote yi macha allah yal na leen yàlla jàmmal billaahi wallahi yal na leen yàlla jàmmal xamal tax ma leen yàlla jàmmal parce que gars yi nii dañoo yaakaar ne affaire de temps Abdoulaye dafi nekk dañuy jukk yu ko pot ak càkk gars yi ne waaw non ñii gars yi dëppoo gouvernement wala comp ngeen amatu fi gouvernement bi du leen faale booy ñoo leen di ñuus ngeen delluwaat seen biiri kaaf càkk naa la booy ñoo leen di jàpp gars yi teg leen ci internet bi teg leen ci caabul yaa ngóole bi jàpp leen benn toute une journée barki alxuraan bu ñu leen invité waatee li ngeen di wax da ngeen ko xam kon da nga doon dof xam nga ne photo bii wute naa bii ci kaw de xool leen ko xoolal ñaari photo yi rek xoolal ñaari photo yi Pape Ndong la la waxoon démb newoon naa la kii bu demee plateau barki Seydina Mohamed la waxoon da ciy génn xool leen ñaari photo yi photo bii waaju réew ngeen di gis gu arrogant bu ñemelu xotteeku mais fële waaj ci kaw nii waaj yu yaru yu am taalibe liñ daan départ gaynde animé lëmbal naar barki alxuraan naar yi da ngeen ma baal nag dimbal ma ne ngeen baal ma tooñu ma leen xam nga maître Kam le président du mouvement sans servir et non se servir un mouvement politique qui est né des flancs du Balai citoyen mouvement yi nga xam ne ñun bokk nañ ci ñu leen dimbalee bañ teg ko bi ñuy jàppee Ousmane Sonko fii maître Kam en tant que panafricain dafa jugee Burkina ñëw Sénégal inscrire wu nekk di défendre Sonko nekk ci avocat bi bokk ci avocat yi ko doon défendre ana maître Kam tey doo ma laaj ana maître Kam mi ngi prison Burkina Faso IB da ko jàpp tëj ko parce que maître Kam a l'ambition de diriger le pays mais ñoom Sonko kenn déggu la Guy Hervé Kam déggu la ci salaamaaleykum patriote dégg ngeen Fadel Barro donc nee na Hervé Kam avocat président Ousmane Sonko loon bi jafe-jafe amee bokk na ci ñi ñëw défendre président Ousmane Sonko dëgg la loolu am na bi mu delloo dëkkam Burkina Faso IB jàpp ko Ibrahima Boubacar Keïta xawma jàpp ko tëj ko ci kasu bi parce que opposant am la donc ci loolu président Ousmane Sonko bokk na ci ñi njëkk bañ ko jàppee rek la def tweet bu réeree message Facebook boo xam te ni fang dàng la def lii la président Ousmane Sonko bindoon ci moom kii def ni waa Pastef président Ousmane Sonko kenn dégg ko bañ jàppee kii ba léegi ma leen di xamal ni waxul dëgg président Ousmane Sonko yónnee na fa ndaw boobaak léegi bàyyi ko am na yoo xam te ne kenn du ko wax ci kaw ndax ci beneen niveau lañ nekk du loo xam te ne danga koy fësal mais bañ ko jàppee ci tàng-tàng bi rek ba léegi mi ngi ci page président Ousmane Sonko ko dem di nga ko fa gis day gis Burkinabé yi ni ñu mere woon président Ousmane Sonko bi mu jëlee décision dafa ni la nouvelle de l'enlèvement président Ousmane Sonko waxul sax ni dañ ko jàpp dafa ne dañ ko enlever nitam la mu wax ne dañ ko enlever à Ouagadougou de mon frère ami et avocat Guy Hervé Kam loolu la président Sonko bind Ousmane Sonko ci beneen côté mooy waxuñu ko kaay nu ñaanal la nga bàyyi noonu wala kaay nu bàyyi la nga dem déedéet dañ ko bëggoon a fatagal bëgg ko rey barikate këram jàpp ak njabootam tëj leen ci kaso bi te ay doomam di jàng ku ko bëgg ñu daaj la ci kaso bi ku ko bëgg di liggéey ci entreprise ñu fexe nu la dàqee ku ko bëgg nekk ci diaspora bi ñu fexe la barikate ba doo ñibbi si doo màggal si doo gàmmu si Seydina Ousmane Sonko mu sellit ni leen lii du ma wàññiku du ma jël ger du ma arrière ci li ma waxoon te li ma digoon sénégalais yi dinaa ko mottali dinaa ko fournir dinaa ko àggale boo ànd ak dogalub yàlla looloo dal Seydina Ousmane Sonko ci njaboot gi dëgg la mi ngi nii de jàmbaar ju mag jaa ngi nii kay mag bu ma ko gisee du ma ànd ak sama sago borom yéene juree jaa ngi nii keroog daaru bi ngay jooy tëyoo ko Fass Touré ba ngay yuuxu tëyoo ko barke alxuraanul karim kay de Ousmane ku ko bëgg ku baax ku ko bëgg gor ku ko bëgg ku bëgg Sénégal ku bëgg njabootam te ko am reconnaissance la te ku bëgg Sénégal la kay de bëgg dañ koy jëfe dañ koy doxe waaye bëgg-bëggam da koo jëfe te da ko doxe moom Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dëgg la kay de
kii bu na amoon weneen tur wuñ ko tudde ci jàmbaar yi tur woowa la ni jël tudde ko waaye kii turandoom di Seydina Ousmane daa baaxoon am kersa jàmbaar ci diine bay sangub sang yi xaatimu nabi yi muy Seydina Muhammad da ko joxoon cër te da koo rusoon moom Seydina Ousmane mi nga xam ne moom duppi la ci turandoo yi muy Seydina Ousmane mu mag ma la ilaha illallah kay rek yëg nga ni saxaba yëpp mënoon nanoo toog bu yonente bi daal ñëw ku ne defar saw toogaay ba mu des Seydina Ousmane yonente bi musaana ñëw du defaru toogaayam te fu musaana fekk Seydina Muhammad aw toogaayam defaruwul bu Seydina Ousmane ñëwee Seydina Muhammad defaraat aw toogaayam ndax kersa la ilaha illallah kon nan ci ni Seydina Ousmane daa rusoon ba rus boppam ba buy sangu du xool ay aw yaramam moom Seydina Ousmane àggoon na ci ni Seydina Ousmane buy demee du gis boppam te fëggoonoo gis boppam ndax kersa gu ko yàlla dénkoon moom Seydina Ousmane barke Seexul Xadim àggoon nañ ci Seydina Ousmane ñu ni malaayika yi da ko rus yàlla da ko rus yonent bi da ko rus te képp ku baax rus nga ko la ilaha illallah moo tax bi Sénégal rëbee Sénégal jaxasoo réew mi nekk ci xiita gu dem xaata président Macky Sall nekk fi di buur di bom mi ànd ak ay ñi mu war a àndal ñuy jaay doole sénégalais yi moo tax bi Seydina Ousmane Sonko mi sell mi ne tëll ñu xool ko kersa gi ak worma gi ak bëgg gi ak njàmbaar gi ci laa ne Sénégal dina sensé ci kàttanu borom bi ci loxo waa ji lay jaar mooy borom yéene ju rëy ji et avocat Guy Hervé Cam loolu président Sonko bind mu ni m'a plongé dans une profonde stupeur. Je salue tout d'abord le courage et la détermination d'Hervé dans son combat pour son pays le Burkina Faso. Texte bu gudd la bind jëmale ko ci avocat am xaritam posté ko ak photo yónnee fa ndaw yónnee fa avocat ak leneen yoo xam te nit mënuñu ko wax exposé fii donc booy wax da ngay wax loo xam surtout ci weeru koor lañ nekk man dama yaakaar ne seytaane dañ ko tënkul quoi ci weeru koor gi gars yi ñeme nañu yàlla saa bu ñu toggee ci plateau yëngal aras lan moo ko fi jot te li ma gën a metti mooy en face de mooy ñoom ñu wax ni ñiy jàkkaarloog ñoom en fait amuñu benn niveau pour contredire la wala xam parce que duñu gëstu parce que normalement page président Ousmane Sonko ñëpp koy kii soit li waa ji di wax moo leen neex xam nañ ni waxul dëgg dañuy bàyyi mu jàll li waa ji wax moo leen neex wala boog ñu nekk ay nit ñoo xam te xamuñu dara parce que suñu journaliste yi ñu ci ëpp li ci ëpp ay buzz la ñu wut wala yenn genre information people loolu moo leen intéressé mais bi ma ko seetaan dama ko sànni mais kii waxul dëgg ñiy suivre Ousmane Sonko ñëpp depuis des années xam nañ ni kii waxul dëgg bañ ko jàppee rek la def tweet message bu am doole bi. Fadel Barro nga bàyyi saa boo demee ci émission wax fa ay toj-toj wax fa ay bal vraiment man bëgg naa ñi dëkk ak moom xam ko buy demati émission nañ ko def mise à jour wax ko li xew ci dëkk bi balaa muy génn di wax kenn xamul parce que lii nga wax ni du dëgg. li wax noonu amul président Ousmane Sonko lii bind na ko yónnee na fa ay ndaw ak leneen yoo xam te ni kenn mësu ko fësal kenn mënu ko fësal. bu ma jógee foofu damay ñëw jàllale message bu am solo bi kii ñu ngi koy wax Assane Fall c'est un Sénégalais mu ñëw bind benn message bu am solo sur Facebook pour wax leen rek ni ñu yoree réew mi instant yi nii lu am solo la Assane Fall bi bind ma yam ci bëgg ko posté bokk ak yéen Assane Fall nee na un vent de transparence a commencé à souffler sur le Sénégal le jubanti en marche mu ni je confirme et valide les propos d'un opérateur économique importateur de sucre tenu récemment dans une vidéo devenue virale c'est-à-dire moom mi ngi expliqué vidéo Aziz Ndiaye bi nee na Aziz Ndiaye dafa wax bi ñu def live mu ni dafa am 3000 tonnes yu sucre yoo xamante ni ministre da ko woo benn quota boo xamante ni moom moo ko mérité moo ko war a am ministre bi woo ko ni ko mun nga am nga fi quota demal nga jëndi suukar nga indi mu ni loolu musu ko am pour mu amaan 200 wala 300 tonnes sax danaan daw bay bëgg a dee nee na ministre bi wax ko ni am nga fi quota mu dem jëndi suukar indi nee na loolu muy loo xamante ni lu leer la bu njëkk gars yi seen i opérateur seen i nit lañ daan séddale affaire def ay mbuxum ci suuf Aziz Ndiaye dafa toog rek service su ministre bi woo ko wax ko loolu mu ni loolu rek transparence la ci jubal jubanti ndax am na ñoo xamante ni quota yooyu dañ ko daan jaay def ay mbuxum li jox ma lii ma lijjanti la lii pour que commerçant yi am lu ñu joxe pour am quota yooyu noonu bii ñu woo ko rek wax ko muy loo xamante ni lu am solo transparence moom tamit mu ni moom waa ji ci ma Assane Fall mu ni je viens de remporter le marché de la réalisation du pipeline tronçon GTA Gandon c'est-à-dire moom mu ni moom mi ngi ñëw gagné benn marché pipeline ay tuyau la yu mel ni tuyau yoo xam te ni ay gaz ak affaire liquide yooyu noonu moo fay jaar yu war a réaliser muy marché bu mag a mag moom la gagné te ne moom li ko gën a yéem mooy marché bi gagné na ko te xamul Ousmane Sonko musul toog ak Ousmane Sonko xamul Diomaye Faye musta toog ak Diomaye Faye xamul ministre bi nga xam te ni mooy Birame Souleye ndax musta toog ak moom déposé na affaire yi jaar sur les règles de l'art ba pare moom mu gagné marché bi. loolu benn mu ni je n'ai jamais rencontré l'actuel directeur de la société RGS qui a lancé l'appel d'offres
je viens de remporter sans m'asseoir ni avec Ousmane Sonko ni avec le président de la République ni avec le ministre de l'énergie, du pétrole et des mines. Je n'ai jamais rencontré l'acteur directeur général de la société qui a lancé l'appel d'offres. Je salue la transparence qui secoue le Sénégal et je pousse les jeunes de montrer leur talent et de travailler. Mu ngi pousse jeunes pour ñu montrer sen talent ñu liggéey. Mom néna ñoo ñep xamu leen déposer na pour marché bobu non gaay def appel d'offres gaay soumissionné gaay tek ko ci yoon mom mu gagné té xamu ci kenn même ki nga xam ne moo lancé marché bi sax mom xamuko. Té bu ñëk daawul démé non marché yu reuy yi nga xam c'est des milliards gaay ci souf lañ daan jaar pour am ko. Donc le jubal jubanti en marche. Assane Fall bi dem leen ci page am ngeen lire ngeen xol vraiment Sénégal. Ousmane ku ko bëgg ku baax ku ko bëgg gor ku ko bëgg ku bëgg Sénégal ku bëgg njabootam te ko am reconnaissance la te ku bëgg Sénégal la. tey de. bëgg dañ koy jëfe dañ koy doxe waaye bëgg-bëggam da koo jëfe te da ko doxe moom Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. dëgg la. kay de kii bu na amoon weneen tur wuñ ko tudde ci jàmbaar yi tur woowa la ñuy jël tudde ko waaye kii turandoom di Seydina Ousmane daa baaxoon am kersa jàmbaar ci diine bay sangub sang yi xaatimu nabi yi muy Seydina Muhammad da ko joxoon cër te da koo rusoon. moom Seydina Ousmane. mi nga xam ne moom duppi la ci turandoo yi muy Seydina Ousmane mu mag ma. la ilaha illallah. kay la yëg nga ni saxaba yëpp mënoon nanoo toog bu yonente bi daal ñëw ku ne defar saw toogaay ba mu des Seydina Ousmane yonente bi musaana ñëw du defaru toogaayam te fu musaana fekk Seydina Muhammad aw toogaayam defaruwul bu Seydina Ousmane ñëwee Seydina Muhammad defaraat aw toogaayam ndax kersa. la ilaha illallah. kon nan ci ni Seydina Ousmane daa rusoon ba rus boppam ba buy sangu du xool ay aw yaramam moom Seydina Ousmane. agoon na ci ni Seydina Ousmane buy demee du gis boppam te fëggoonoo gis boppam ndax kersa gu ko yàlla dénkoon moom Seydina Ousmane. barke Seexul Xadim. agoon nañ ci Seydina Ousmane ñu ni malaayika yi da ko rus yàlla da ko rus yonent bi da ko rus te képp ku baax rus nga ko. la ilaha illallah. moo tax bi Sénégal rëbee Sénégal jaxasoo réew mi nekk ci xiita gu dem xaata président Macky Sall nekk fi di buur di bommi ànd ak ay ñi mu war a àndal ñuy jaay doole sénégalais yi moo tax bi Seydina Ousmane Sonko mi sell mi ne tëll ñu xool ko kersa gi ak worma gi ak bëgg gi ak njàmbaar gi ci laa ne Sénégal dina sensé ci kàttanu borom bi ci loxo waa ji lay jaar mooy borom yéene ju rëy ji. ndeysaan keroog maa xam jàll ba mu jàkkaarloo moom na nga koo jox loxo da koo bànd dégg naa. ndax daal di xëpp saafara ci bureau bi. Seydina Ousmane xamal ni ko Seydina Ousmane Sonko xamal ni ko mbir mi du saafara te du gàllaaj ñun ci yàlla leen wakiirlu ndax mooy borom faxalum li ma yuridu te dina dogal li ko neex. tey de ba yënga ni Seydina Ousmane Sonko mu sell mii nu topp ànd ak moom muy diri sa réew mi barke alquranul karim day yëg lu ñëwagul. barke lu mas a wax teg nañ si bët de. daawur suufus mbaan la daawur suufus mbaan la ba mu koy wax ñaata at la ak léegi suufus mbaan la. suufus mbaan la daawur ba mu koy wax ak léegi ñaata at la. tey de ba mu ko dalee wax yàgg na ba mu daree deno sa yàgg na. lu mu mos a wax nu jabali si ko jaxase ko ak askan wi ni waxul dëgg day politique. waaye saa bu nu ubbee dossier bi jox ko dëgg. kii dañ ko war a defal monument bu mag a mag ci réew mi muy dund di ko gis xam ne mooy monument bi moom lañ ko tuddee. barke Serigne Touba. kay de kii dañ ko war a décorer ci dundam ba nit ñi xam ne sénégalais yi xam ne waa ji lii nu ko defar mi ngi dund ñu tuddee ko ko. dëgg la. kay de Seydina Ousmane Sonko mu sell mi képp kuy sénégalais te bëgg lu baax dañ ko war a waggar. kay de kii dañ ko war a tatagal dañ ko war a fonk aj ko fu kawe fonk ko te gëm ko ngir jëmi borom bi kii jàmbaar la te yéenam daa yaatu ci réew mi. dëgg la. la nga waxoon ni fa sëriñ ba jaaroon di dawal aw fasam ku fa jaaroon teenu dina la doy te du la tee daanu waaye Seydina Ousmane Sonko fi mu jaar ak gaañi ba taqul suuf ba rowe projet bi ku fa jaaroon di nga laaj mbuxum ñibbi yaag say bokk lekki ko te toog te bàyyi projet bi. barke Seexul Xadim daawur xoolal fi nu Sonko jëlee daawur. fi mu jëmee ko gën ba faw. daawur nu jëmee koy gën naam baay. magistrat barke alxuraan pare wu leen te mosoo leen a pare ñun amul Alzheimer ñun bi Ousmane Sonko di wax ak bi Pastefien di wax depuis 2021 ba 2022 lu ngeen ñu laaj ñun loo xam ne waxoon nañ ko ci Macky Sall yor gi mu yore woon réew mi barke alxuraan ñu tegal leen ko ci kaw taal bi yéen moomu leen ñun yéen nee naa leen ci carrément xoolal da ngeen a mën a pause ci li nga xam ne mooy la mooy seen politique bi da ngeen cee mën a pause yéen instant yi retraité ngeen bokkatu leen société civile la société action société nangam ak yéen ñëpp a ci yem instant muñ toll nii amuñu xoolal buy ma da ngeen a ménopause guys ménopause ngeen instant muñ toll nii xoolal ay paa ngeen bokkatu leen ci politique sénégalais bi ñun ñooy boobu ñun ñoo naan xoolal fii lañ bëgg mu taxaw fii lañ bëgg mu teene feneen fi pare wu leen te réew leen
génn di jaay arrogant il faut faire face à nous c'est nous le peuple bi yónneewu leen amul benn peuple bu leen yónnee peuple boobu noonu gouvernement bi lañ àndal de te gars yi démonstration de force bi nga xam ne moom la doon wax ay waay sama yaay moom heure yi la damay woo démonstration de force bi nga xam ne moom laa leen doon wax ah fuunu la paix yow Zabra xaw ma bu ma leen boo bëggee ku la fuutu la paix doo dem sa kër bàyyi dem foofu na nga waxee ko fa alors yow mais nañu def justice bi mu tege ci yoon loi d'amnistie bi yéen ñi noqoon a jàpp xale di leen torturer di leen def li ngeen war def yéen dañ leen di génne ci loi d'amnistie bokku leen ci Ousmane Sonko vous a bien expliqué ne leen carrément ne leen la loi d'amnistie bu fekkee ne crime de sang crime de torture yi ak leen yenn yi bu ci bokkee bu leen ko voté li nga xam ne moom moo nekk ay député mu voté wuñ ko après yéen lu ngeen bëgg yéen lan ngeen bëgg lan ah waaye li ma wax moo am li am na ñenn ñoo xam ne ñàkk nañ seen i awra te ay torture moo leen ko yóbbee te ñu fi nekkoon ñoo leen ko tegoon après vous voulez quoi vous voulez qu'on reste là à dire que ne carrément non dañuy topp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon doon toj Auchan yi wala nangam sangam merde dégg ngeen ni allez vous faire foutre yéen ne autant que vous êtes laa leen wax man maa ngi Sénégal fii dagg leen ko ngeen yóbbu ko seen baay ngeen wax ko ne ko carrément dama yóbbu cybercriminalité li ma wax man maa ko wax man maa ne yéen ñi nga xam ne yéen a rey nit ñi ñun tooguñ pour di leen di xool naan ay non dañ leen di xoolal bu ma nekkoon Ousmane Sonko wala ma nekk waa assemblée nationale du ma sax woote ay nii nangam sangam dama ne woo El Malick mu ñëw toog ñeneen ñi ñëw ma dindi ndey lu ñi nga xam ne dañ leen cee dugal ñu doon rey nit ak ñu doon def torture ma génne leen ca biti ne patriote yi gérer leen patriote yi dañoo war a nekk ci jàmm ñu dañuy nekk ci jàmm te mun leen ñu teree nekk ci jàmm barki Seydina Mouhamad mun leen ñoo teree nekk ci jàmm laa leen wax loi d'amnistie bi dañ koy abrogé du ma sax abrogé dañ koy tegaat ci table bi génnee li ci bokkul dañ ko ciy génne ba mu set comme naqari nag nga taal gaz nga toog ci wala nga génn Sénégal nga dem Tanzanie wala Gambie ngi nii Gambie soriwul ñu ngi fii ngeen jaar kaaram léegi dugg Gambie après ngeen toog fa ba jamono neex ñu dañoo seetlu leen neex yéen ndax yéen ñun dañoo war a xool lu leen neex yéen quoi yéen mi ngeen fi nekkee teg seen loi d'amnistie bi ñun dañ koo bañoon léegi ngeen dem ba teg seen loi d'amnistie bi ngeen ne yéen que carrément ne ñun duñ ñëw duñu def lu ñu neex dañuy def lu ñu saf ku métti Gambie ngi nii Mali ngi nii Guinée Bissau ngi nii Mauritanie ngi nii waaw xam naa ne mun leen am visa parce que esa jodi seen bàyyi esa dañoo loi d'amnistie boo koy dégg sama xol bi day féex billaay wallaay ma déggee ñuy wax bi ñuy wax daal interprétation de la loi ma xam ne imbécile yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di commandité jël ay nervi yi jaar naa la jël ay nervi def ay yëfi mbaam ñu ne ñoom kat dañ leen di génnee ci loi bi dem wëri ji leen autant qu'ils sont ñu seen xol ci kaso bi sama xol bi day sedd sama weeru koor bi yëpp ma ko wooree dama koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo def lañu yéen waa assemblée nationale député majorité assemblée nationale bi nga xam ne moom moo nekk waa Pastef man sama weeru koor bi wax naa ak yàlla démb ci guddi nee naa ko bés bu ngeen defee li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi kii ngeen ko ni ko sa interprété ngeen ko ba génne li ci bokkul man sama koor gi ma koor ñaan naa yàlla na leen ko jox naa leen ko addiye wóor na yàlla merci beaucoup te le 2 avril démonstration de force laa bëgg ci yéen patriote yi démonstration de force xam nga li démonstration de force mooy génn woon opinion nationale ak l'opinion internationale que ne carrément ñun on est derrière ce gouvernement là lépp lu ñu def ñun population sénégalaise ñoo leen ko sant français ñun nokk ci biti ànd nañ ci de 100% de 1000% yéen a may dégg renégociation contrat yi nga xam ne géej gi nga xam ne nanguwaat nañ ko dañ cee ànd de 100% interprétation de la loi d'amnistie on est dañ cee ñàppaloo ak ñoom waa kay Kaolack Fatick Diourbel fépp génn leen ngeen wane seen bopp seen contentement bi ngeen am ci gouvernement actuel bi def une démonstration de force ñu woon l'opinion nationale ak l'opinion internationale ne on est derrière ce gouvernement là bu ngeen di dal ci kaw gouvernement ñun ci population sénégalaise ci ñun ngeen di jëkkat dal rey leen ñu bañ jeex ngeen doog a wuti ji Ousmane Sonko wala son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye pare wu leen musu leen a pare ñoo leen gën a pare te ñoo leen gën a nekk xale ba pare ëpp leen bu leen ma wax loo de ne nous emmerdez pas dama ne ba ñuy xeex xale yi di dee ku fi neewul woon wala ku ubbi woon sa làmmiñ tëjal sa gat loo mënti wax Ousmane Sonko ci lu baax sa intérêt moo tax nga koy wax tëjal sa gat man maa wax loolu man fa laa toll de
man tolluma xooluma ko wax lu baax ci Ousmane Sonko tey parce que daa neex Macky Sall boo reetaanoon Facebook mu tëj la ko reetaan kenn reetaanul woon parce que boobu Ousmane Sonko ñu ngi ko jàpp mu ngi ci biir kaso bi kenn parce que kenn amul woon yaakaar ne gan gii dina mës a nekk président de la république ba ñëpp di ko diw bër moo tax ma ne c'est des hypocrites c'est très simple ku nekk ko koy diw bër bi ba mu ne ci problème kan moo ko yónnee saako ceeb kan moo ko yónnee benn lobu gaz kan wax leen ma ko dañuy waxtaan rek ñi koy diw bër yëpp laa wax nii ñëpp ngay dégg ñuy tagg Ousmane Sonko jàppa waaye Ousmane Sonko ñàkkul fayda barki maam Serap Fall doo ko dégg mu bàyyi leen gars yi di diw bër rek moom mu toog fu mu toog rek li mu daj moom xam na ko Ousmane Sonko ñu ko doon toroxal sax di ko tëj ba léegi ñu ngi seen poste toog fa ñu ngi seen poste ne nem ana waa ji doon daj parenteeru Ousmane Sonko oto bi ponkal moomu policier boobu noonu ana ko laaj na leen ko laqatu lay def kooku bu sañoon dootu sax existé ndax la mu def dafa des ci histoire kooku ku la ne am na diplôme gendarme ak police da nga naan déedéet mënoo koo gëm te pourtant nee nañ am na ko si tu es fier de ta geste da ngay génn Ousmane Sonko ñi ko sauvé ñëpp dañoo génn ñu wane leen mais ñu ko toroxal ñëpp ay laqatu comme ay kaña actuellement ñu ko doon toroxal ñëpp dañoo làqatu comme ay kaña te barki Demba Ndiaye ngeen taxaw fii ba ñuy toroxal Ousmane Sonko yéen a nekkoon en première ligne ñu gis leen ngeen di jaay jàmbaar ana ngeen nit gis nga nit lu ndaw la nit poussière la ci kaw suuf am na ñoo xam ne ñoo bëgg a jàppee seen bopp xaw ma lan doo leen dara nit du dara kenn du fi dara fii kenn du fi lenn nganduloo ponkal bi da ngay fen rek buñ la bàyyi yow kese kott dong doo dem doo dikk barke rasulullahi yor nga alal ju bari yor kër yor portable yor oto da ngaa mën a tabax kër da ngaa mën a defar portable da ngaa mën a defar oto kon li nga yor yëpp dañ la ko jox jeex na tàkk lii rek a fi nekk nee naa nañ dellu ci focus bi loolu moom moo ëppal importance yi gars yi di wax yëpp focus moo gën a ëpp concentration en fait dafa am lu ñu proposé programme bi vision 2050 nañ ci nekk moo gën yéen yàpp leen jëlu leen yéen ngeen nekk ay journaliste wala dem defi enquête d'investigation ngeen di toog naan ay non kii ci gouvernement bi la nekk lii la war a wax warta wax te yéen ngeen war ko defu leen ko yéen a ñàkk jom ngeen di toog ci télé osé am audace toog di wax kan mooy war a wax ak kan mooy warta wax barke billahi je suis déçu vous me décevez quoi wallahi yàlla ku leen bëgg tey suba ngeen décevoir ko chaque jour ngeen bëgg c'est pas possible da ngay saturer y a un moment écrivez vos textes écrivez ce que vous dites mettez une feuille wala ngeen yor seen tablette mu wër li ngeen fi wax yëpp bu ñu ko laajoon dans 10 ans da ngeen ci dellu si waat mais bàyyi leen di wax di improviser di patata di rapatati bàyyi leen loolu da ngeen di wax ba wax musiba parce que nit kese la li ne ceew rek nga mën a wax léeg-léeg nga wax li nekk ceew nag arrangé wu ñeneen ci des faut faire attention c'est tout. laa wér doo patriote yi yéen a bon jikko barki alxuraanu karim patriote yéen a bon jikko non c'est yéen booy paa yi génn rek ngeen kala yeneen quoi patamee leen mais lii warul nag gars yi dañ leen a war a bàyyi nag xam nga waaye yow non condoléance waay encyclopédie non yow gars yi séréwu leen barke alxuraanu kay séréwu leen yi lan moo war a tax te exemple ni ngeen jàpp gars yi def leen jëf ñi ngeen leen def nii lii warul quoi ñii seen i grand frère lañ barke alxuraanu karim nekk leen ay nit ñii seen i grand frère lañ war astaghfirullah seen i nijaay lañ seen i tonton ak seen i bàjjen ñoo fi nekk ngeen bëgg a nekk fi di leen
is back. Boy bi da nga noo caat sax tey te da nga laal kii bi de da nga laal casquette de door sa kii bi de gars. waaw ma ko waxaatee ma wàcc laay. soo ma ko waxaatee ma wàcc salaamaaleykum nuyu naa leen ziar naa leen. seetlul démb ndeysaan seen conférence de presse bi xaw ma ndax da doon tàngal pour dara xew xaw ma mais ak démb bi mu demee ci may mën a ndur fay ndax ndeysaan mu ngi koy recadré naan ko ay man sama diggante maa kilifa bugguma kenn dugg ci loolu moom dama koy saluer. doo ma sarax ngir yàlla loolu moom dama leen ciy wax ne leen mention spéciale parce que tamit pour man ñoom ñaar politique waru leen a taxale te boo seetloo même kàddu bi lañ wax ñoom ñaar kilifa démb invité nañ ko invité nañ caat mu ne ñoom ñaar bi ñuy ànd du alal moo leen di taxale du jigéen moo leen di taxale du politique moo leen di taxale kon du non dafa joxe exemple ne alal ak jigéen nga xam ne moo gën a taxale moo gën a gaaw taxale ñaari doomu aadama loolu du leen taxale loolu moom ñun geste bu rafet la boo xamante ni ñoom def nañ ko wax dëgg yàlla mais nag munul tere ñu wax ko ne ko ñu laaj ko ne ko askan bi muy wax ne maa ngi jégalu nag xam nga rek voilà ñoom moom surtout moom sax askan bi muy wax ne askan bi mu ngi ci ginnaaw damaa bëgg a xam askan boobu ban askan la parce que askan bi ñun la dégg naa benn booy sax Kolobaan di ko laaj ne ko yow yaa ngi woo askan bi te askan bi ñun la fan lañ jëm c'est que li xewoon bu njëkk Saalum ak li xew tey du benn su dee Macky Sall la aka neexal napp aka neexal naawal Macky boo yuuxoo ci média yi rek mu ne kaay leen wool leen moom moom sax jarul sax nga yuuxu ci ay média moom na nga ànd ak ki nga xamante ni tey jii rek na nga contre Ousmane Sonko yow saagaal Ousmane Sonko xasal Ousmane Sonko coow li ci suuf nag maa ngi koy jégalu dégg ngeen na mënul ñàkk xam nga rek fi mu nekk moo tax problème bi mooy Macky Sall xaw ma Macky Sall benn rek kële borom Maroc ma faal dafa amoon benn problème moom dafa allergie woon ay critique moom na nga nekk ak koo mën a doon bu dee yaay gën a yées ci réew mi sax soo contré Ousmane Sonko wala waa Pastef rek Macky bëgg na la maa ngi koy fàttali ko am na benn jour benn xaw ma directeur aéroport la woon xaw ma maa ngi gis ñu indil ko benn booy Pastef booy bi takk benn bracelet sànqa ñu lay ziar booy bi takk benn bracelet booy bi mu takkee benn bracelet ñëw ñu indil ko directeur bi mu koy filmer naan kii Pastef la bokkoon mais léegi tuub bi na dafa tuub jóge na Pastef ñëw na APR mais ñu def ko événement bu rëy booy bi ñu jël Siso di dagg li nga xamante ni mooy bracelet Pastef bi billaahi fi ma toog laa ne leen kii de dóor na leen bu yàgg ba yéeg ci seen kaw ñëw na jaay na leen lu dul dëgg parce que du kooku même bu ngeen ko fayoon ay milliards du leen votel ziar naa la borom user bi xaw ma kan la nag maa lay jox sa wàccuwaay léegi kooku ñooñu dañ leen doon mbaraan léegi nag loolu fi xewoon ngeen yaakaar ne ba léegi loolu mooy continuer may maanaam benn Saalum am na audience ci panel yi taal na panel dal na ci kaw gouvernement bi guddi ñu woo ko ne ko kaay palais ngi nii xaaral ma boole la kii loolu patriote bu fi nekk mës nga ci jaar Salino ziar naa la bu baax a baax